auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen youtube alxaaji tv fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ tuuba ak njàngaleem nu ngi ci téere bii di adiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya mbindum sëriñ alaaji mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool tànduk wér mbokk yi nu fas yéene dikk ci ndénkaanub fukkeel ak benn ci xaajub juróomeel waxi sëriñ bi ci ñi ñuy tudde ay mbokkam waxi sëriñ bi ci ñi ñuy tudde ay mbokkam sëriñ ahmadu faajama mas naa wax sëriñ tuubaa xaadalawu law maxtaaraluhu dama bëgg waxtaan ak yow mu ne ko waaw kay mu ne ko yii ma lay bëgg a wax nanga ko déglu nanga ko defit sëriñ bi ne ko muhammad yooyu yu mu doon mu ne ko nii nga ñu def nun sa mbokk yii yow dong la neex ak ñun ñi nga ko def te weesu nga ci sa boroom di def lu ñuy dig sëriñ bi ne ko loolu nga wax dégg naa ko noonu nga ko waxe fekkoon na ma sax ma fàggu ko waaye danaa ko jàppaat mu ne ko dañoo jaaxle it sëriñ ahmadu faajama dellu wax sëñ bi ne ko dañoo jaaxle it mu ne ko lu leen jaaxal mu ne ko nun bu ñu nee amoo mbokk te ñun amuñu kudul yow te mënuñoo judduwaat dëgg la sax ñun taalibe gi rekk lañu jàpp waaye nu ñuy def sëriñ bi ne ko ñi koy wax la bokkalul dara nit ku amul bokk amul sëriñ bi ne ko ñi koy wax day maanaam ñi wax ne awma mbokk la bokkalul dara waaye nit ku amul mbokk amul waaye nit ku amul mbokk amul sëriñ bi ne ko néewuma awmay mbokk bu ma ko waxati waaye daa toll ni mbokk moo dégg saa mbokka Sëriñ Tuubaa ne ko mbokk moo dégg saa mbokka kum mën a doon waaye demal seet lam baaxle rek laa bokk ak moom Sëriñ Tuubaa ne na kum mën a doon sama mbokka waaye lam baaxle rek laa bokk ak moom sëriñ Laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na nu bàyyi xel ndénkaan li bu baax te bari nay ndénkaan yoo xam ne dikk na di wax ci bokk sëriñ bi ak fonk goo xam ne doon na ko fonk bokk waaye daan ci soññ taalibe yi ngir ñu fonk bokk ndax wax na ne moom sëriñ bi nit mën naa ëpp ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokkam nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn biiri mbokkam loolu di lu mat a bàyyi xel kon nañu fonk ak bokk yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku gëm yàlla gëm bés bu mujj ba na ngay jokku sa mbokk yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp ci barkeb Sëriñ Tuuba